media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul di Rewmi Media. niki noonu bokk na ci li état bi war a taxawee tamit mooy képp ku ñu war a defal opération na xool ñi gën a yey maanaam ñi nga xam ne ñoo ëpp priorité ñi gën a yey ñu jiital leen. am na koo xam ne opération mën naa xaar ñaari weer ba ñetti weer te doo ko wàññi dara. am na koo xam ne opération mënut a xaar ñetti fan su weesoo ñetti fan du baax ci moom kooku bu ñu ko bëggee yeexal bàyyi ko lu mat semaine wala yu mel noonu mën na ko indil ay jafe-jafe. kon ñu xool ñi gën a loru nga xam ne mënuñoo xaar ñu defal leen opération yi ñu war a defar su ko defee ñoom ñu continuer seenum paj. su ko defee nag bi ci topp mooy fexe ba garab yi nga xam ne ñi ngi koy def ci pharmacie yi di ko jaay mu di ko saytu bañ a bàyyi nit ñi noonu comme neex ubbi sa pharmacie di jaay say garab te duñu xam ba xam garab yi ngay jaay tegoon na ci norme yi ñu war a jaay garab wala déet ndax garab yi baax na wala baaxut ndax jeex na wala jeexuñu yooyu état bi moo ko war a saytu ndax bu ko saytuwul loolu ñu ci nit ñi lay dellu siwaat nit ñi ñoo dem di ko jëndi te mën naa am léeg-léeg day gën a yomb garab yi nga xam ne garab yu normal yu tegee ci yoon la te fekk ne yow boo ko jëndee moo indi la yeneen lor yoo xam ne jëndoon garab yu normal te cher moo gënoon ci yow. loolu nag liggéeyu état bi la warut a bàyyi nit ñi rek ñu jaay garab moom la neex kiy jaay garab la war a daje ci moom ci xam-xam ak man na daje ci moom ndax lu ñuy jàng la bokkut ak commerce ñëw toog ci bitig ba yàgg nga mën a jaay du loolu xam-xam bu ñuy jàng la ba àgg ci ay diplôme yoo xam mooy tax nga mën a toog di jaay garab gu ne nga xam mooy lan li ko composé lu muy faj yan lor lay indi yan nangam kan moo ko war a jël nan lañ ko war a jëlee loolu dañ koy jàng du lu ñu toog rek mokkal ko nii ci yàgg gis ñi rek déedéet loolu état bi moo ko war a saytu. niki noonu nag war na ci état bi ba tey ci wàllu wér-gu-yaram mooy mu fexe nag ba aar nit ñi ci feebar yi wàlle maanaam lu mën a def luy tax feebar du wàllante suñu biir mu def ko moo xam ay ñàkk yu ñuy def la wala ay doom yu ñuy joxe la yoo xam ne day tax day mën a protéger nit ki mën koo aar ba feebar yi wàlle du agsi ci moom loolu liggéeyu état bi la. loolu moom lañ doon tënk ci wàllu wér-gu-yaram yii yëpp nag bu ñu ko waxee ne état bi moo ko war a def loolu dàqonte wut ak doomu aadama ju man yàlla may ko mu dem def ko. nit mën naa dem tabax am teeram tabax hôpital bu baax indi appareil yi ci war a am yëpp ak jumtukaay yi ci war a am yëpp mu def ko ngir yàlla su ko defee nag lay jëm ci wàllu pàcc loolu xëy na état moo koy mën a saytu médecin yaag yooyu moo koy mën a saytu dëgg-dëgg mu mën a am continuité mën a wéy ndax doomu aadama dundam dafa gàtt bu fekkee moom rek moo ko yor saa bu fi jógee rek loolu day taxaw wala mu am jafe-jafe. niki noonu ba tey bokk na ci yi nga xam ne it état bi da koo war a saytu da koo war a taxawoo ci doomu aadama yi mooy wàllug yoon ndax xam ngeen ne doomu aadama yi fu ñu daje rek faw mu am ñu am doole am ñu néew doole te li nga xam ne mooy tëralinu yàlla ci kaw suuf mooy ki am doole day noggatu ki néew doole loolu doxalinu yàlla la ci kaw suuf munu fee jóge du fi jóge ba ilaa yawmi diin ba jamono amee ba léegi loolu day am ki am doole day noggatu ki néew doole kon faaw mu am lu koy téye moom faaw mu am lu koy téye ba saa bu bëggee noggatu nit mu xam ne kat lii kat mën na ma cay fekk ci ay nattu su ko defee mu mën a dellu ginnaaw kon wàllu yoon gi mooy état bi fexe ba nit ñi yam ci wàllug yoon nga xam ne yoon du doon koo xam ne dafay nekkal ci bàyyi kale waaye ku xas ñëw ci kanamu yoon
dalay jàppe rek ku ñëw ñu lay àtte ak ko mën a doon nga xam ne doomu président bi sax bu jote woon ak doomi baadoolo bi nga xam ne yurul dara sax bu ñu leen dee àtte ñoom ñaar duñ mën a xàmmee ne kii mooy doomi buur bi wala kii mooy doomi baadoolo bi ndax bu ñu leen xàmmee rek àtte bi jaar yoon àtte bi jeng bu dee loo xam ne ñëpp ko bokk ku ko laal wala nga def ci lu dul noonu it yoon dal ci sa kaw nga dem delloo si waat loolu wala nga fay wala mu teg la daan yi ci war loolu nag bu amee nit ñi dañuy nekk ci jàmm ndax boo gisee xew ni yëpp ci tooñ gu metti mooy kii tooñ dafa xam ne bu tooñee it dara mën na ko ca bañ a fekk dara mën na ko ca bañ a fekk mën naa rey nit mën naa jële alali jàmbur mën naa yàq alali jàmbur diir bu gàtt mu nekkaat ci ay soxlaam mel na dara xewut su ko defee nag état bi war naa teg ay loi yu leer nañ yoo xam ne du bàyyi dara nga xam ne lu nit def utal na loi bu lay àtte ne lii kat moo laat ginnaaw àtte wuñ ci lislaam dañu àtte woo ci yeneen loi yoo xam ne ay nit a ko teg nañ fexe ba loi yooyu mën a matale dundu doomu aadama yi foofu nit jotee ñu mën a xam ne tooñ sàngam wala jote gi kat li koy lijjanti mooy loi sàngam mu doon lu leer loolu nag bu amee nag dañ koy appliquer ci ñëpp ku tooñ ñu appliquer ci yow loi bi ku am dëgg ñu jox la dëgg gi bañ cee ràññale kenn ak kenn ndax suñu borom nee na inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan yàlla moo digle maandu mooy ku ne ñu jox ko sa xaq ku nekk ñu jox la sa xaq bañ cee dagg dara niki noonu bokk na ci lii état bi war a warlu ak ñun ci wàllu yoon mooy na fexe ba tooñ du am loolu mooy jéego bu njëkk bi bu yàlla dogalee tooñ am na taxaw ci kanamu ki ñu tooñ ba mu mën a jot xàqam ki tooñ ñu mën a jàpp ci loxoom mu delloo xàq ki mu tooñ kon ñaari mbir la mooy na fexe ba tooñ du am saa bu tooñ amee nag na taxaw ci kanam ki ñu tooñ ba ñu delloo ko xàqam mu mën a delluwaat ci ay yitteem bokk na ci lii état bi war a taxawee ci wàllu yoon mooy fexe ba aar alali nit ñi maanaam nit ñi di am alal joo xam ne day nekk alal ju sell maanaam kenn du ger alal ji nga am day doon alal joo xam ne yaa ko liggéey du doon alal joo xam ne da koy amee ci riba wala da nga koy amee ci sàcc wala da nga koy amee ci agressé nit wala da nga koy amee ci tappale ak nax nit ñi wala da nga koy amee ci ger ak yu demee noonu kon moom war naa taxaw nit ñi ba kuy am alal na ko amee ci anam gu sell te loolu moo dëpp ko lislaam li mu jàngale mooy fàggu lu lew mooy nga liggéey am lu lew mu dagan la nga mën cay dund di ca dundale moo tax suñu borom ne yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum de leen dépassé ci li ngeen fàggu te mu nekk lu tey te mu nekk lu dagan kon loolu ci liggéeyu état bi la bokk waaye wut a bàyyi nit ñi rek ñuy wuti alal nu mu leen neexee rek noo ko amee rek baax na déedéet tomb bi ci tege mooy taxawaayu nguur gi ci environnement bi mooy li ñu wër doomu aadama fu mu nekk rek am na lu ko wër ban taxawaay la ci état bi war a am ba lii la wër muy environnement bi mën a sell loolu ba ca jiitu mooy fexe ba mbedd yi di set mbedd yi ak quartier yi set loolu nag mën naa wut ñoo xam ne ñooy liggéey loolu nga xam ne ñooy xëy di ko bale di ko setal bu dee lu ñu war a raxas ñu raxas ko bu dee lu ñu war a bale ñu bale ko bu amee mbalit yu kër yi dajale génn ko ci bunti kër yi wala mel noonu ñu ñëw ramasser lépp yóbbu loolu ci liggéeyu état bi la bokk ndax loolu bu ñu ko bàyyee rek day daan indiwaat beneen jafe-jafe wàllu wér-gu-yaram ci doomu aadama yi bi ci tege mooy fépp foo xam ne usine la buy liggéey te mën a génn ndox moo xam ne
ndox mi bu génnee day lor nit ñi mu fexe ba tere ndox moom bu mu génn di wal ci mbedd mi wala mu dem ci fu nit ñi di mën a jëfandikoo ndax usines yooyu dañuy am ay produits yoo xam ne bu demee ci ndox mi ku ko jëfandikoo dala indil ay gàllankoor si wàllu wér-gu-yaram waaye tamit nag moo xam ay foos la wala ay ndox yu salte wala ay nangam yoo xam ne dañ koy génn muy dem ci mbedd mi it loolu état bi doo ko war a lijjanti ba kenn du am sañ-sañu bàyyi sa foos muy génn di sotteeku ci mbedd mi wala sa wan nga bàyyi tiwo bi muy sotti ci mbedd mi ndox mi di wala ngaan wala boo raxasee sam raxasee mu tilim lool nga ñëw rek sotti ko ci mbedd mi noonu sa yoon lu ci nekk waaye loolu lu ñu war a lijjanti la ba lu ci nekk mu am fu mu war a dugg dem fa mu war a dem te du yàqal kenn ci nit ñi doomu aadama yi loolu état bu nekk war na ko taxawu ci ak njabootam niki noonu ba tey it mooy fexe ba ñi nga xam ne ñooy waa réew mi ñu mën a am luñ liggéey waaw ñi nga xam ne ñooy waa réew mi ñu mën a am luñ liggéey te loolu boo dee xool daanaka mooy jafe-jafe yi li ëpp ci réew mi mooy ñàkk liggéey loolu nag état bi moo ci war a taxaw ba liggéey bi mën a sotti bokk na ci mooy mu fexe ba tàmmuloo ak njabootam miinal leen jàngal leen ne doomu aadama ju nekk dafa war a wéeru ci boppam maanaam nit warut a toog di xaar ku ko yor nit warut a toog di xaar ku ko yor waaye dafa waroon koo xam day basé wu ci boppam du xaar kenn war naa tamit fexe ba may leen ay occasion yu ñu mën a liggéey ba nga xam ne ku bëgg liggéey boo génnee gis barab boo mën a liggéey ba ci ñi nga xam ne sax dañoo nekk ñu am ay gàllankoor ci seen yaram mënuñoo dox wala lafañ wala ñu gumba wala nangam ñooñu sax mu fexe ba wutul leen occasion yu mën a liggéey ndax ku ci nekk am na loo mën a liggéey bu ko defee nga am ci loo jàpp ndax xam ngeen nit ñi bu ñu amee luñ jàpp rek yi ñu jàmmal nii ci yu baree bari dana saafaraw yu ci bari ak ñàkk léeg-léeg moo koy waral mooy waral léeg yenn tooñ yi duñ nangoo seetaan kenn di am ñoom ñu toog duñu am dara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne hal tunsaruuna wa turzaquuna illa bi duafaikum nee na su ngeen bëgg am ndimbalu yàlla bëgg am wërsëg na ngeen ko jaaree ci ñi néew doole ci yéen mooy ngeen dimbali ñi néew doole ci yéen bañ mën a taxaw su ko defee yàlla dimbali leen wërsëgal leen ba ca topp mooy ci wàllu fexe ba nit ñi mën a am liggéey mooy état bi war naa fexe ba jàngukaay yu mag yi muy jokkoo ak ñoom ba képp koo xam dañ koo formé ba gis ne kii kat liñ ko doon tàggate mën na ko su génnee état bi mën koo saytu mën koo wutal liggéey mu mën a dem ca kaw loolu yaakaar naa ne lu mat a bàyyi xel la daara yu mag yi muy université ak yu mag yi daara yu mag yi ñu fexe ba ñoom li ñuy jàngale bu ñu jàngale nit ki ba mu génn ba man état bi mën koo accueillir mu am liggéey bu mën a jàpp loolu ci liggéey bi état bi la bokk waaye niki noonu tamit nag mu fexe ba moom état bi ci wàllu googu def ay centre yoo xam ne day jàngale métier centre yoo xam ne day jàngale métier bu nit ki soxla mu mën ko faa jàng nga xam ne bu ko jàngee ba pare dina mën a am liggéeyu boppam dootul sukkandikootu ci kenn niki noonu fexe ba nag suuf si nga xam ne dañ koo am ñu koy mën a jariñoo ndax suuf si ni mu yaatoo ci réew mi jéggi na dayo waaye lañ cay jariñoo nag néew na lool lu ci bari àll la ki xam kenn jariñoo ko mu fexe ba nag àll boobu muy suuf soosu ñu koy mën a jariñoo bu nawet jotee ñu mën a jariñoo ci ndoxum taw mi su nawet bi jeexee tamit ñu mën a ci ndoxum taw mi ñu mën cee dajale loo xam ne su nawet bi jeexee ñu ci mën a wéy di ci jariñ bañ a bàyyi ndoxum taw mi mu yàqu
waaye mu koy saytu ba bu nawet bi jeexee tamit ñu mën koo wëyal di ko jariñoo. bokk na ci li état bi war a taxawee te mooy fexe ba ñàkk xëy mi lu mu gën a wàññeeku mu gën a baax, fexe ba ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi di gën di wàññeeku. te ndaw ñi bu ñu amee lu ñu liggéey rek dañu liggéey, moo xam góor ña wala jigéen ñi la, waaye léeg-léeg dañu gis lu ñu liggéey. ndax ki nga xam ne dafa yor loo xam ne boo ko doon xayma du man ñaar téeméer, mu yor ko xëy ko di ko yendoo jaay loo xam ne li mu yor lépp soo ko xayma matul ñaar téeméer wala ñetti téeméer, te bu yendoo jaay ba ngoon lam cay jaral boo sàgganul boo ko defee ñetti xaaj benn xaaj bi du jar, mu yenn gàddu ko di wër dugg ci kër yi boole ko wax kooku kon xam nga ne bu amee fu mu mën a liggéey kooku dana ci jàpp. kon wutal ndaw ñi fu ñu mën a liggéey fu ñu mën a jàpp mooy tax ñàkk xëy mi di wàññeeku, mooy tax ñàkk xëy mi di wàññeeku, waaye mooy tax tamit ñàkk gi nekk ci askan wi di mën a wàññeeku. ndax kër gu nekk bu amee ñu fay xëy ñooñu la ñu amoo ko si tuut bu ñu ko indee ci kër gi dund bu daal di mën a jàppandi. waaye nag bu amee kër goo xam ne kër gu lam la kenn xëyu ci ñëpp dañuy xëy toog bu ñu xëyee ku nekk di yaakaaroo am fenn dara, loolu mën naa tax ak ñàkk gën a yokku ci askan wi. niki noonu tamit fexe nag ba def ay politique yu mag a mag ba ñi nga xam ne dañuy jaar ci géej gi wala ñuy jaar ci yoon woo xam ne bokkut ak yoon yu ñu war a jaar pour tukki, loolu mën a dakk wala mu wàññeeku baax. waaw ndax ñiy jaar ci géej gi dañuy dem ngir wuti, kii wuti nag yaakaar naa boo amee fi mu dëkk lu mën a jàpp kooku yàpp naa ne du jaar ci loo xam ne risque la, lor ju nag mën na ko caa fekk. kon loolu tamit état bi war naa teg ay plan yoo xam ne dana fexe ba loolu wàññeeku. waaw donte du mën a jeexit dana wàññeeku baax a baax. waaye tamit fexe ba soññ nag ñi nga xam ne ñoo jël seen alal di ko def ci ay barabu liggéeyukaay nit ñi di ci liggéey. réew mi bari na fi ñoo xam ne am nañu alal ubbi ay barabu liggéeyukaay nit ñi di ci liggéey. loolu nag état bi bu ko yëgee war na leen di dooleel, war na leen a taxaw, war na leen di soññu ba loolu gën a jëm kanam, ndax loolu mooy taxit liggéey bi gën a yokk, nit ñi gën a am xëy. ndax fi mu ne ci misaal Touba gi boo amoon ay usine rek da ngay gis ne lu ñu bare ba dañ fi mën a xëy, ndax am na ci liggéey yoo xam ne ajool am njàng, ajool benn diplôme dañ ci mën a xëy di ci am loo mën a suturloo. te misaal mooy ñi fi barab liggéey yi fi am rek da ngay gis ne mbooloo fay nekk ñoom xëy lu ñu am rek mën caa jàpp. kon ñooñu tamit di leen jàppale ci ñi am dara ñu mën a am xëy ñoo am yow borom al ñu ci mën a am dara ñoom it ñu ci mën a am dara, loolu yaakaar naa du mën a ñàkk. ba ci topp it mooy ndaw ñu leen di tàggat, ndax tàggat mooy tax nga mën a am métier. waaye nag bëgg a liggéey te mënoo dara loolu du sotti, faaw nga am métier boo man ndax boo amee diplôme te mënoo dara benn liggéey mënoo ko loolu du sotti. kon faaw nga am métier boo xam ne dañu caa tàggat nga man ko. métier nag moom bari na, waaw métier moom bari na, jàngale métier la, faj métier la, dawal oto métier la, tabax métier la, peinture lépp ay métier la, te lu ci nekk nag dafa laaj tàggatu, dafa laaj ab xam-xam. bokk na ci rôle yi nga xam ne état bi war na koo amel njaboot gi tamit mooy wàllu kaaraange, seen kaaraange ginnaaw yàlla ci loxol état bi la nekk. moom moo ci war a dox ay jéego, moo ci war a def lu man ba nit ñi am kaaraange, am jàmm. moo war a aar seeni gëm-gëm, warta bàyyi réew mi rek ku ñëw rek indi gëm-gëm bu la neex. gëm-gëm bu fi waaye indi moo war a xool ba xam ndax lii dëppoo naag seen gëm-gëm wala déet. réewum julli la, ku fa indi beneen gëm-gëm boo xam ne dëppoo wut ak lislaam da ko war a xeex, ndax loolu mooy aar nit ñi nekk ci biir réew mi. ndax am na ñoo xam ne lu ñëw rek
mën nañ koo jël duñu xalaat duñu def dara waaye aar nit ñi seen wàllu dund nit ñi mën a dund seenu lekk di mën a mucc ci ayib muy saytu li ñu lekk bañ a bàyyi nit ñi ku mu neex indi fi dugal ci réew mi lu la neex ku mu neex jaay lu la neex du xool ba xam baax na wala baaxut waaye muy saytu li ñuy dunde di saytu tamit dëkkuwaay ndax nit ñi dëkkee baax na wala déet fi ñu dëkk ndax fu ñu war a dëkk la wala déet plan bi ñu def fii ndax méngoo na ak moom tabax fa ndax yi ci war a daje na ci loolu ci wàllu kaaraange la bokk ndax buñ ko sàgganee rek mooy dañuy xëy rek benn tabax daanu maritale te fekk li ko waral mooy dañoo saytuwut bañ ko tabax saytuwuñ ko ginnaaw tabax tamit kenn saytu dañoo bàyyi noonu rek lu neex waaye tabax fu neex waaye tabax su jëyee amee nag ñu door a woo état bi mu ñëw te fekk na li xew na ba noppi niki noonu tamit état bi moo war a fexe ba aar li nit ñi moom moomeelu nit ñi état bi moo ko war a aar ba kenn du ko jalgati kenn du ci ñëw du ci def lu dul noonu bokk na ci rôle bi nga xam ne war na koo taxawee ci njaboot gi mooy wàllu koom-koom wàllu am-am ndax xam ngeen ne koom-koom mooy tax am réew taxaw réew moo xam ne koom-koom demul noonu rek réew mu dem fenn kon faw mu taxawu ci wàllu am-am bi ndax loolu bu amee mooy tax commerce bi dox mooy tax daanaka liggéey yëpp mën a dox ndax liggéey yëpp li koy doxal mooy wàllu koom-koom réew mu gën a jëm kanam ci wàllu koom-koom réew ma gën a jëm kanam kon war naa fexe ba secteur yëpp ci wàllu commerce muy dox ni mu war a doxe ak di ko contrôler ba xam ndax économie bi mi ngi dox wala doxul bu dee dox nu muy fexe ba mu gën a dox marché bi ndax mi ngi jaar yoon wala déet bu jaaree yoon mu seet nu mu gën a jaaree yoon su fekkee jaarul yoon mu xool lu waral jaarul yoon ak nu muy def ba mën koo suqali loolu yu baree bari la waaye mën nañ koo tënk foofu rek yeneen ñi ci des mooy lu jëm ci wàllu xàqi doomi aadama xàq ji nga xam ni moom nit ki moo ko moomal boppam yooyu bokk na ci àqu déplacement maanaam su bëggee jóge ci barab dem ci beneen barab loolu la jàppandi te kon mooy dana wut ay tali ay yoon yu baax ku bëgg a jóge Touba dem Dakar wala dem Diourbel wala dem feneen dem bi jàppandi ndax yoon am dem oto yu la mën a yóbbu boo amul sa oto bopp ku nekk am na xàqu kaaraange ci sa bopp yow sa sécurité sa kaaraange yow loolu état bee ko yor état bi moo ko yor sa xàqu dëkkuwaay fi ngay dëkk loolu état bi moo ko war a gàddu ba nga am yow dëkkuwaay niki noonu ndox mi jëfandikoo di ko naan loolu ba tey état bi moo ko war a gàddul nit ñi lijjanti leen ko niki noonu tamit nag wàllug jàng ak wàllug commerce wàllu liggéey ak yëpp nga xam ne xaq doomu aadama la kooku état bi moo ci war a taxaw nag dëgg-dëgg taxaw kon li ñuy mujje rek mooy ginnaaw loolu la état bi war a taxawee ci ñun kon nag ñun nu ñu war a taxawee ci état bi lu ñu war a defal état daal ndax dañu war a toog rek toog noonu di xool wala bu état bi defee dara ñun am na lu ñu war a def su ko defee day am ak mottulente ba ca jiitu mooy kenn ku nekk ci ñun nag war naa fexe sàmm li réew mi moom bañ koo yàq bañ koo sànk maanaam bu ñu defaree ay làmp ci mbedd mi fexeel ba bul ñëw di mbëkk ab poto muy daanu bu ñu defaree ay canal ci mbedd mi pour ndox mi di fi jaar ndoxu taw fexeel ba bul sotti mbalit loolu koy sakk loolu ci dundal am réew la bokk bu ñu sampee ay garab ci mbedd mi fexeel ba garab yi nga di ko sàmm te bul ko yàq bul ko dagg wala nga di ko sànk bokk na ci li war ci ñun de mooy nag défendre sunum réew mooy kenn ku nekk ñun dafa war a xam ne am na xàqu défendre am réewam
lépp lu mu gis ne lor la ju nar a dëgmal si ci réew mi soo ko mënee fànq na ko fànq su fekkee ne tëli na ci fànq koy tamit na jokkoog ñi nga xam ne ñoo ci am xam-xam mu ñu yore sécurité ñu jëm koo fànq waaye nag bul wax ne sama yoon nekku ci ndax fitna bu ñëwee du yem rek ci fa nga foog ne fa lay yem waaw dëkk bi bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañuy agressé ay nit di leen rey wala di jël seen alal te yow nga xam ñan la loolu waroo ca noppi bu fekkee ne mënoo koo faj war ngaa fexe ba jokkoo ñeeru sécurité dëkk bi pour ñu mën a xam ñooñu teew doo ci feeñ teew doo ci feeñ niki noonu tamit ku nekk ci ñun war nay liggéeyal réew mi war nay liggéeyal réew mi ku mën a samp daara ju ñuy jàngale mu samp ko nit ñi di jàng loolu liggéeyal réew mi la ndax waa réew mi ngay liggéeyal ku mën a samp barab bu ñuy liggéeyee samp ko nit ñi dafa liggéey loolu waa réew mi ngay liggéeyal ak yeneen niki noonu tamit nag sàmmonteeg doxaleenu réew mi ndax dafa am loo xam ne àddina bi lépp noonu lay doxe mooy bu dee ci tali bi day am ay li ñu tuddee ay feu rouge nga xam ne kii moo war a taxaw kii war a jàll yow boo yoree oto boo ñëwee nga war a taxaw nga taxaw ba keroog ngay mën a jàll soo waree jàll nga sàmmonteeg loolu ba ñëw rek bët kenn nekku fi rek nga daal di bëtt jàll loolu mën naa indi ay jéye niki noonu tamit lépp loo xam ne état bi moo ko tëral ne ku bëgg nangam fii ngay jaar nga fexe jaar noonu ku bëgg këyit sàngam fii ngay jaar nga fexe jaar ci yoon woo ku bëgg am passeport fii ngay jaar nga fexe jaar ci yoon woo loolu day fekk nag état bi di liggéey la mu war a liggéey waaye ñun li ñu seetlu mooy dafa mel ne boo jaaree yoon ci la mbir di gën a jafe te loolu moo waroon a gën a yomb bëgg nga kayitu juddu lii ak lii ngay wut kayit wutal lii di wut dem jox ko fi nga ko war a joxe nangam nga ci fay nga fay ko ci mu jeex ñun bi sàngam nga jël si ko waaye day mel ne boo jaaree ci yoon woowu mën na faa yàggal tuuti lu jënd ko faaw rek ñu dugal la ci loo xam ne yow waroo koo def mooy nga neexale ngir yow say soxla mën a faju lu ko may da nga say mbir du dox loolu nag mën naa indi ay yëf yu bare bare niki noonu tamit war na ci ku nekk ci ñun nag mu am jikko yu baax maanaam ku nekk yar sa bopp xam li nga moom ak li nga moomut xam li nga sañ a wax ak li nga sañ ta wax xam li nga sañ a def ak li nga sañ ta def xam fi nga war a dem ak fi nga war a dem ak foo demit xam yow fa sa man-man yam nga xam ne fii nga yem doo dépassé kenn doo jàll kenn loolu su amee xam nga daanaka day daal di rafet lool boo duggee ci oto gis mag mu taxaw yow nga toog da nga xam ne ci jikko yu baax bokk na ci nga may ko mu toog ndax moom mag la te yow gone nga loolu nag léeg-léeg mu manqué ci lenn ci nit ñi dugg ci oto ay magi jëmm taxaw wala ay jigéen taxaw yow nga toog ci banc ñu tiim la loolu bokkul ci li gën ndax gone dafa war a jox war ma mag te loolu ci war ma la bokk niki noonu ba tey nag ñu yar gone yi ci ñu bëgg réew mi maanaam ku am doom wala nga am ak njaboot nga yar leen ci ñu bëgg seenum réew ñu xam ne seenum réew ñoo ko moom doonuñ fi ay jàmbur wala ay doxandéem loolu mooy tax ñu màggaale bëgg réew mi nga xam ne lu ñu mën a am seenum réew moo leen koy gënal kooku bu màggee ci noonu du yàq réew mi du màgg di yàq yëfi jàmbur du màgg di yàq yëf yoo xam ne ñëpp ñoo ko bokk ndax xam na ne lii bu ko yàqee yëfam la yàq day xam ne lii bu ko yàqee yëfam la yàq su baa du ko def niki noonu nag fexe ba
luwaay yi dëkk bi tëral nga wormaal ko ndax du ñu wax gëm ndax gëm moom dafa diis waaye di naan wormaal luwaay yi nga xam ne dañ koo tëral ngir dund bi mën a jàkk nga wormaal ko di ko jëfee sa kam kàttan niki noonu nag fexe ba li la war ci alal nga di ko def boo waree joxe azaka joxeel azaka sa alal soo waree joxe ay impôt yoo war a fay nga joxe ko ca fa nga ko war a joxe ak heure bi nga ko war a joxe niki noonu tamit nag saa boo xam ne réew mi dafa am ay tolof nga dimbali leen su mbënn mi amee ba dugg ci barab yàq fa lu bari nga dem dimbali waa réew nga dimbali waa gox boobu daal su ak lakk amee nga dem dimbali waa barab ba lakk gi am mooy su catastrophe amee nga dem dimbali ña am loolu ba tey ci la bokk daal niki noonu dañ bokk na ci nag fexe ba lépp luy ak yàq bu mu tasaaroo ci yow maanaam bul tasaare ak yàq bul tasaare ak mbon te foo yëg ne ak mbon am na fa tamit nga fexe ba jotli ko ña ko war a yëg ña ko mën a saafara ñu saafara ko bañ a gis ak mbon bu rafet ne cell di ko nëbbu loolu saa bu demee bay lor yow dalee laal te fekkee sa yoon nekku ci woon dangaa toogoon rek di seetaan bokk na ci li nga xam ne tamit ku nekk ñun war na ko wattandiku war na ca taxaw yi tamit mooy ku nekk na fexe sàmm deru mbokkam maanaam sa mbokkum réew bul wax ci ab deram loo xam ne lu ñaaw la wala lu rafetul sa mbokkum réew bul tuur deretam maanaam bul ko rey bul ko gaañ waaye tamit nag bul wax ci ab deram loo xam ne day tax ab dundam dootul neexate niki noonu tamit nag lépp looy dox ba gis ne lu ñu war a defar la soo ko mënee defaral loola lu ajo wa entretien nga mën koo defaral loola soo ko mën a defar nga jokkoo ñi nga xam ne ñoo war a saytu loola ci misaal boo doon dox ci mbedd mi gis foo xam ne pot lampe buy bëgg a daan loolu li war mooy nga jokkoo ñi yor loola ñu defar ko bañ a bàyyi ba mu daanu booy dox ba gis tabax boo xam ne gis nga ne fii kat tabax bi fa mu jëm mooy daanu wala miir bi fa mu jëm mooy daanu tax bi daanu mën naa daanu ci nit lor ko nga jokkoo borom kër gi ne ko fii kat day bëgg a daanu su ko mënta defar ñu jokkoo ñi nga xam ne ñoo yore kaaraange dëkk bi ñu ñëw wax ak moom ñu teel ko saafara balaa jiyee di am bi ci des mooy ku bokk ci réew mi ku nekk nag war naa fexe ba di dugal loxoom ci wàllu yar ak jàngale ku mën a toog di jàngale ku mën a ubbi daara boole kook di jàngale mu def ko koo xam ne mënut a jàngale waaye mën naa ubbi ay daara mu ubbi ay daara jox nit ñi di fa jàngale loolu ba tey day dugg ci xàq ji nga xam ne dafa bokk ci xàq sa réew mi yaakaar naa ne loolu mooy li nga xam ne moom la ñu bëggoon a waxtaane mu jëm ci état wala am réew muy nguur gi ak taxawaay bi nga xam ne moom la war a taxaw ci ak njabootam yaakaar naa ne loolu bu ñu ko tënkee rek dana doy ndax bu ci nekk rek doy na waxtaan sëkk waaw thème boo jël rek doy na waxtaan taxawaayu état ci am njàng rek doy na waxtaan taxawaayu état ci wàllu wér-gu-yaram doy na waxtaan taxawaayu état ci wutal ndaw ñi wala waa dëkk bi am xëy doy na waxtaan taxawaayu état ci fexe ba nit ñi am kaaraange doy na waxtaan loolu nag yaakaar naa ne bu ñu ko boolee ci wenn waxtaan mooy kon day wane ne bu nekk rek dañ cay jël dara rek bu ñu ko boolee mu mën a nekk luñ mën a yóbbuloo kon ñi ngi delluwaat bu baax di jéggalu ci waxtaan wi ni mu tëddee ci xëy na waajtaay wi dëgg-dëgg des na waaye suñu yéene moo doonoon jariñante rek lu mu gàtt ñu jële ci am jariñ doonte benn baat la sax loola yiwu rëy la kon yàlla nangu jotaay bi yàlla na ko yàlla barkeel suñu mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo koy saytu tamit ànd ko seeni kilifa yàlla na yàlla jàppale leen te dëgëral leen te
yokk seeni xéewal yokk seen man-man ñu yàgg teewee jataay yi yàgg teewee koor gi yàlla nangu suñu jaam yàlla yépp te jéggal ñu suñu rëcc-rëcc ak suñu njuumte ñu ngi jégluwaat bu baax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jàpp naa ne liñ fi dégg ci ay wax buñ fi jógee des na ci mën a jariñu bu baax waaye ci tënk rek daa mel ne waxtu bi léegi mu jógee yaakaar naa ku diglu waxtaan wi dégg nga fi loo xam ne da nga ci xamee ne ni mu waree état bi itam ci yow noonu la waree ci am yooyu it loo ci mën a taxawee nga taxawee ko ci ndax yi mu wax yépp ne war na état kenn ku nekk ci ñun am na ci boo xam ne mën nga ko noonu mu waree état itam ne la waree daldi ne nag yi mu tàmbalee daf ci am lu am solo muy daa njëkk a wax ne li njëkk a war ci état mooy mu jàngal aw nitam loolu nag buñ ko digloo bu baax a baax ci ni mu wax ne qualité njàng ma ca la ko war a yittewoo su jaaree yoon yeneen yi mu doon développé yépp day mën a jaar yoon maanaam saa yu njàng ma awee ni mu war a mel a mel la mu doon wax ci wàllu wér-gi-yaram ak li muy wax ci wàllu maandu te muy justice ak li muy wax ci wàllu wutal nit ñi liggéey yooyu yépp bu njàng mi jaaree yoon dafay yomb ndax dañoo duggalante kon képp koo xam ne yaa ngi doon diglu jàpp naa ne jëlee nga fi bind bu bees tàq bind boo xam ne mënees na koo jariñu ci suñu dund te loolu lañ doon yaakaar ba taxoon ñu sàkku woon ci moom mu defal ñu jotaay bi xam naa liñ ci mënoon a jàpp ci ay tomb bari na lool waaye buñ doon tënk daal mën nañoo wax ne li ëpp solo ci li nga xam ne moom la état bi warlul askan wi mooy li nga xam ne moom la état bi moom mu séddale ko askan wi ci séddale ko maandu ci domaine yépp nag jàpp naa ne loolu mooy tënk bu gën a gàtt ci wax ji mooy bu dee ci santé bi na fexe ba nit ñëpp jot ci jotin wañ ci war a jot bu dee ci liggéey bi itam na fexe ba nit ñëpp am liggéey ci nañ ko war a amee mooy bañ koo teg ci yaama neex waaye mu teg ko ci ak man-man boo xam ne kenn ku nekk lañ lay liggéeyloo gis nañ ne mën nga loola waaye nag mu jeexale ci lu am solo muy li nga xam ne mooy tukki moo xam ne jaarul yoon te mu lëmbaaje réew mi lool mu wane ne loolu état bi wërta seetaan ne ku am sa xaalis rek demal waaye da ko waroon a jeexal ci kaw wut ay liggéeyukaay ba nit ñi mën a am fu ñu liggéey ci seenum réew nga xam ne duñ dugg ci ay risques yoo xam ne mën na leen ne jural ay loraange loolu itam taxawaayu état la war a doon nit ñi itam yombalal ko beneen bi wax na ay mbir yu sew yoo xam ne li tax mu mat a bàyyi xel mooy daa wane ne di gas ay fosse wala di tuur ay ndox ci mbedd wala di tuur ndox ci ay mbalit ci ay canal ak yu demee ni ki noonu mu ne yooyu warteef la ci état bi mu taxaw ba loolu wërta am ni mu waree ci yow nga sàmm environnement bi nga nekk ba loolu du am xam gi nga koy xam li mu lay jural mooy soo ko defoon bu état bi ñëwee wala ndawul buur ñëw di la ko tere xët-xët ja mën naa bañ a metti moo tax xam gi am solo waaye bu dul loolu rek mën ngaa jàpp ne sa sañ-sañ la yaa ngi moom a ci yam kon daal waxtaan bi niñ ko mën a déggee sëñ bi liñ ci doon xaar wax dëgg yàlla ak li ñu gis kawe na suñ njort mu mel ne waxtu wi day bëgg a jege si dañuy jox suñu seexu naa xañ na mu sànni ci ay kàddu balaa ñuy yëkkati jataay bi. lii di kilifay barab bi di ëttëb Serigne Mor Penda te kilifa yi tooge jotaay bi mu di Serigne Cheikh Mor Mbacké mii di xalifab sëñ Mor Penda nekk ci sunu ndeyjoor ñu dendoon ak moom ànd ak moom liggéey bi ba léegi ak Serigne Cheikh Mor Mbacké imam mi nga xam ne moom itam moom mooy kilifa ak barab bi mën nañ ne ndax soxna Zeynabu mi woy juróom mooy caatam Serigne Mor Penda moom ñoom ak kilifa yi bokkal ne ci barab bi ñoom lañ fi taxawal ci seen digal la ñuy yëngatoo di wax ci seeni kàddu liggéey bi nga xamante ne bii ne taxawal nañ ko fi te tàmbali ko ci at yi mu di am njàngale moo xamante ne bii ne dañ ciy jéem a nafaraat moo tax daayira bi nga xamante ne bii ne moo di jamhiyatu wasilatu rubuh at li ahfadi Serigne Mor Penda ñoom ñi nga xamante ne bii ne lañ na ta saqaafa bi ñooy yor wàllu xam-xam bi di ci gëstu ak di jokkale ñi nga xamante ne bii ne ñooy war a amal waxtaan yi te ñoom
ñuy ndaw yoo xamante ne bii ñu am taxawaay lañ seen xam-xam mate na ko seen yar mate na ko seen yitte mate na ko kon ñoom lañu àndal liggéey bi ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi nga xamante ne bii ne yéenay dundal barab bii ñuy ànd ak yéen liggéey bii di waa jàkka ji góor ak jigéen mag ak ndaw di waa koñ bi kenn ku ci nekk gis nañ ne lii ñuy def sa yitte la te yitte woo nga ko kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nii ñu ci duggee ci bismillah ñu àggale ko ci alhamdulillah te yàlla may ñu nangul ñu te teewe ko nëgën déwén ay ati at di jaajëfalaat sëñ Cheikh Ahmad Bousso mi nga xamante ne moo doon amal waxtaan wi ànd kook Serigne Mohamed Mbacke cant ak mbooloo mi lépp ñu ngi koy delloo ci yéen di sant waa daaira bii nga xamante ne ñooy soppe yi Serigne Fallou te ñuy taxawee wàllu iftaar yi muy ndogu yi ñoom ñoo ko yor liggéey bi ànd kook Taysirul Asir mu di sëñ Cheikh Touré ñi mu àndal ñoom ñëpp di jaajëfal mbooloo yi nga xamante ne bii ne tënkuwuñ ci benn kuréel ñoom ñëpp ku ci ne da ngaa dox sa jéego ñëw indi sa alal def ko ci bis bi ñu ngi leen ciy jaajëfal di leen wax ne yàlla mi tax ngeen koy def gis na ko te am na pay kon boog bunt la boo xamante ne ubbeeku na lu waaye di wut ci yiw dal mën na koo am ci barab bi ak barab yi mel ni moom kon ñu maasa ci dolli yitte bu baax ñu ngi leen di sant bu baax di sant waa site bii nga xamante ne ñoom lañu àndateel mu di Rewmi Info kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Modou Lo di la ñaanal yàlla defal ak yokkute di ñaanal la ndonga li nga xam ne moom ubbi woon jotaay bi ci ayatul quraaniya ak sëñ daaram bee di sëñ Babacar Sylla di yeesalaat ñaan te sàkku ñaan ci soxnaam si nga xam ne fii ñuy waxee ñu ngi koy defal ñeent fukki guddi mu di soxna Bali Ñang yàlla dolli ko njéggal ak yërmande képp ku jot suñu kàddu daal nañu ko sàkk defal ay ñaan ci waxtu dog wi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wari mi media billahi wa danga lim abonné ci Rewmi Media danga limal abonné ci Rewmi Media danga dara du fa am lu dul di Rewmi Media danga